dañu koy doore ak li nga xamante ne si kàddu yi nga xamante ne si kii di Sëñ Ass Barham yëkkati na ko jëmee ko ci li nga xamante ne moo di situation réew mi moom mi nga xamante ne si nag moo di Sëñ Ass Barham nee na nag ni ki fan yi di ngeen gis li nga xamante ni mooy ay surprise yu rëy ci li nga xamante ne moo di ku jëg politique gi maanaam kilifa gu génn kaso waaye nag bu sàgganul ki nga xamante ne si moo di nattàngoom boobu mu àndal danañ am ak pëccxoo gu rëy ci seen biir ba ñi nga xamante ne jàppal tànk ñu ne xaajoo jum fenn moom mi nga xamante ne moo di Sëñ Ass Barham ba tey ci li nga xamante ne si kon moo di mbirum politique boobee nee na li nga xamante ne si nag moo di fii ba le 29 jàpp la 5 mars nee na bu ñu sàgganul ab coup d'état dana am fii ci réew mi ba tax na ñi nga xamante ne ñoo ngànk ku jëg politique gi ak li nga xamante ne si nag mooy jàmbi réew mi dañ ci gën a dox bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ne si nag dialogue boobee dana jàll nag moom mi nga xamante ne si nag moo di Sëñ Ass Barham nee na da nga gis kilifa gu mag ñoo xam ne dañoo génn ñoo xam ne dañu ne amnistie boobee nag ñu bari pëcc xoog bay dana am ci seen biir ba tax na bu ñu sàgganul rek réew mi dana demaat ci lu tàng jër ci ñoom ba tax na nag ñi nga xamante ne si kon ñoo ngànk ñi nga xam ne mooy di jàmmi réew mi kon nañ ci dox bu baax a baax jëmee ko ci ñi nga xamante ne si kon ñooy xëccu li nga xam ne moo di baatu askan wi ginnaaw bi nga xamante ne yëkkati na kàddu yooyu moom si nga xam ne mooy si Sëñ Ass Barham nag ba tey mu ne bu ñu sàgganul coup d'état boobee nag bakkan yu bëree bëri dana wadd ci li nga xamante ne si nag moo di ku jëg ba tiggi ba tax na ñaar ñi nga xamante ne si ñoom lañu tëj te war leen a génne ni ki fan yi nga xam ne moo lañu dëkkmal bu ñu sàgganul nag pëccaxoo googu mën naa am seen biir ba tax na moom mi nga xam ne moo di Sëñ Ass Barham nag nee na ñooñe bu ñu deful ndànk rek bu ñu seen parti boobu mën naa tas te loolu nag ci opposition bi lay doon moom mi nga xamante ne si kon moo di Sëñ Ass Barham yëkkati kàddu yooyee jëme ko ci ñi nga xamante ne si kon ñooy ngànk ku jëg politique gi ba tey ji li nga xamante ne si kon moo di Sëñ Ass Barham kàddu yi nga xam yëkkati na ko jëme ko ci conseil constitutionnel mu mel ne kon nag waxati na nee na waa conseil constitutionnel nag li nga xamante ne si moom lañu dagaan ci ñoom buñ ko def rek dana am jafe-jafe yu rëy seen biir ndax kat li nga xamante ne si mooy ngànk calendrier réew mi maanaam calendrier électoral bi mu ñeen si def li nga xamante ne si nag moo leen war balaa leen pëccxoo di amaat seen biir ñoom ñi nga xamante ne si kon ñoo di waa conseil constitutionnel Sëñ Ass Barham kon nag yëkk ci kàddu yooyu nga xamante ginnaaw interview bi nga xamante amoon na ko waa Sénégal 7 moom mi nga xamante ne si kon moo di Sëñ Ass Barham